affaire bi yow la jiitoo sa waay lay wax ni sa waay pare na de ñu noonu comme ngeen ko gisee noonu Amadia waaw Amadia lay ñu noonu di daw mbokk yi Amadia mi noonu di daw waaw Amadia yi noonu di daw waaw Amadia mbokk yi Amadia mi noonu waaw Amadia ko ngeen ko seen Amadia waaw
di waajal combat samedi mi ngi noonu ngeen di seen waaw Ama Dia noonu ngeen di seen mi ngi noonu ngeen di seen noonu waaw Ama Dia mi ngi noonu mbokk yi waaw tey nag Sama Fall moo fi nekkul moo tax ma ne ci commentaire bi waaw Sama Fall borom jotaayu lamb ji moom loolu waaw gis ngeen ko noonu Ama Dia waay waaw daa mel ne pare na nag ñëpp ñëw nañ yëmbal yëpp génn nañ Ama Dia ngoog gis ngeen ko de mbokk yi mi ngi noonu ñuy waaj a tuus Ama Dia ak champion yi mu àndal fii ci yëmbal open press Ama Dia muy waajal combat am samedi mu nekk open press boo xam tey ñëpp yëmbal yëpp génn nañ suñ fay champion ay ñoom bu Bib Diop suñ fi ñoom booy yëmbal waaw ak yeneen champion dégg ngeen dëggkat yi ña ngay bàkk waaw li ma leen wax rek Samba Fall tey moo fi sonni nag moo tax ma ne ci commentaire yi nii waaw Ama Dia ngi noonu ak laar gi mbokk yi Ama Dia ngi noonu di waaj a tuus ak laar gi xool ko ma ngay comédie moom day xuloo rek Ama Dia moom xam ngeen ne kenn dootu leen ko présenté day xuloo rek Ama Dia day xuloo rek ma ngay naan soow xamoo meew day noos ma ngay noose xool ko retaan na meew lay naan Ama Dia ngoog mbokk yi Ama Dia ngoog champion yëmbal bi borom internet bi mbokk yi Ama Dia ngi tuus Ama Dia ngi tuus mi ngi noonu ndeysaan gaa yëpp génn si nañ champion yëpp ñëw nañ Ama Dia ngoog waaw Fass ña ngay tuus Ama Dia ngay tuus Ama Dia ma ngay waaj seen leen ndeysaan cey lamb ba ngi nii mbokk yi lamb ak cosaan Ama Dia ngi tuus mbokk yi Ama Dia ngi tuus Ama Dia ngi tuus Ama Dia ngi tuus Ama Dia ngi tuus nee na moom la Ama Dia ngi tuus mbokk yi waaw Ama Dia ma nga jare Ama Dia ngay tuus mbokk yi waaw mbokk yi Ama Dia ngi tuus waaw mbokk yi Ama Dia mi ngi tuus ànd ak champion yëmbal yi ndeysaan gaa yëpp wuy si nañ ko waaw waay Fass a ngoog na ngay Fass waaw Ama Dia ngoog nee na may na maire bi doon way waaye neexu ko Ama Dia daal may waxu ci dara Ama Dia nee na may na maire bi doon way léegi waaye neexu ko waaw nee na day rendi waay aja waaw Ama Dia waay
waaw waaw nee day damu loos de Ama Dia ay waay nee na damu loos su la génnee Ama Dia nee na day damu loos fecc bu bees sax waaye lu bees sax Ama Dia nee na day damu loos ay waay seetal lii Ama Dia nee na day damu loos Ama Dia nee na day damu loos waaye loolu fecc bu bees sax la ndeysaan mbokk yi tuus bu bees tax Ama Dia damal loos bi mbër mi bëre am na problème kon le day damu loos de déggal mbokk yi waykat bi nee na ko Ama Dia damal loos bi damu loos de wóorul mbokk yi te Ama lu ne moo koy indi Ama Dia ngoog mbokk yi ma ngay tuus waaw waaw te Ama Dia waaw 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 aja Ama Dia ngoog ak mbokk ya waaw ma ngay ànd ak gaay champion Yeumbeul la àndal Ama Dia ngoog mbokk yi moom di tuus ne daa sonn Ama Dia lu ne moo koy wax Ama Dia daal lu ne moo koy wax Ama Dia lu ne moo koy wax mbokk yi déggal tama ji la may wax waaw waaw mi ngi noonu de Ama Dia damal loos bi Ama Dia damal loos bi ma ngay damal loos wa mbokk yi Ama Dia ma ngay damal loos wa mbokk yi nee na damal loos bi ndeysaan waaye Ama Dia moo génnee lu bees sax waaye ma ngay naan meew rek en tout cas li mu naan ci meew tey moom bari na lool jaay Ama Dia seetet mbokk yi kenn musu koo gis tëgg bi ne ko feccal Ama Dia ne daa sonn kenn musu koo gis nee na mu tëggal ko njuk waaw waaw ma ngay njuk aca Ama Dia ngoog kenn xamul muy fecc nii day damu loos day njuk lépp lay boole nee daa sonn non Ama Dia amul waaw waaw seetal loolu dégg loolu nee daa sonn tey Ama Dia moog tey kat bi dañ jël xuloo lu ne lay def Ama Dia waaw Ama Dia lu muy def nii xoola ay 1000 francs am da la indi nee na maye waxu ci dara maye waxu ci dara da lay may di mer tey Ama Dia non kenn mësu koo gis mi ngi noonu mbokk yi Ama Dia ak champion Yeumbeul bi Diop ngeen di seen noonu ci ginnaaw waaw ñu ngi lay jël nee ñu jël ko ñu ngi lay jël waxal nee na ñu jël ko tey Ama Dia non Ama Dia amul moog bi Diop Ama Dia moom de daa mel ne sonn gi muy wax la def mi ngi noonu mbokk yi Ama Dia ngoog mbokk yi waaw waaw champion Yeumbeul yi xool ko moom taxaw na bu yàgg xool ko mi ngi xool gaay yi di fecc non Ama Dia amul Ama Dia amul mbokk yi waaw waaw mi ngi noonu ñu ngi koy yóbbu xool ko rek Ama Dia ngoog Ama Dia ngoog Ama Dia mbokk yi non kenn mësu koo gis open presse Ama Dia bi neex na champion yi ñëw nañ yooyu Yeumbeul génn nañ askan wi ko bëgg Sénégal ko bëgg Ama Dia jërë ngeen jëf amaan mbégte ak contentement bu baax a baax di jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Ama Dia Junior ñu gën koo xam ci Ama Dia numéro 2 mu jëm ci bis nag le 10 ñu ànd ak MGC production ñu gën koo xam ci Bamba Faye grand combat bi war a dox ci diggante Santa ñi nga ak ki nga xamante ne mooy Vieux Dacia waaye Ama Dia mii dina tëj ak adversaire am mu jëm nag ci bis muy samedi daanaka boo xoolee ñëw na ba pare Ama Dia nag dinañ séq ak moom waxtaan laaj ko préparation combat bi waaye di ñaanal Bamba Faye bis mu jëm ni mu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin dañuy jox mbër mi mu nuyoo rek ñu tàmbali li nga xamante ne mooy question yi Ama Dia nuyu nañ la. waaw ñu ngi lay fay soxna Matu
maa lay fay bu baax ginnaaw ñu sant yàlla julli si yeneen bi sant suñu ñaari waajur di sant waa Carte Basse aw ma seen fay waa di gërëm waa yëmbal yëpp aw ma seen fay képp kuy bëggee Ama Dia mu ngi lay bëggee di la ñaanal jàmm man nitu dëkk bi laa man ñëpp man la ñuy supporter man maa war a daan boo su goree day baax ma daan ko waaw maa ngi ñaanal ñëpp jàmm di gërëm ñëpp si di fi ñëw aw ma seen fay waaw nag goree baax ma daan ko loolu mooy l'essentiel. combat bi di samedi Ama Dia pare nga wala pare ko. pareegu ma de ku pare bay open press nga ne ndax pare na man bu ma parewul woon du ma open press dañuy waxante dëgg. mais Ama Dia dina la laaj pare nga wala pare ko nga ne pare nga nee ma pare naa wala pareegu ma. déedéet yow man ku entraîné bay open press kay loolu mooy pare na. kon combat bi daj nga ci ay coono. daj naa say coono yu métti li ma si daj mënu ma ko wax fii. mës nga koo daj ci combat. mës naa ko daj moom wax dëgg yàlla. ci ban combat nga ko mës a daj. combat man ak George Bush laa gën a entraîné sax que bii. lan moo ko waral. combat ba dama ko bëggoon ñàkk ko mais xëy na loolu la si yàlla nam lépp lu yàlla nam si ñun na ko def waaw lamb su dee tey jii man waa Carte Basse comme fii ma dëkk nii lu may wax rek laa yoralu ma kenn victoire. mais Ama Dia loolu ngay wax noonu loolu fan nga ko teg. mbooloo mi lay topp supporter li la topp nga ne ameeloo kenn ndam fan nga teg loolu. waaw ah. mbooloo mi lay topp. waaw. foo jógee ñëpp topp la. ak fan si nga ne ameeloo kenn ndam fan nga teg loolu. loolu yàlla mbiru yàlla la mais man du ma yàlla de man mayewu ma ndam su ma doon maye ndam du ma dem sax damay taxaw fi ñu yëkkat sama. mais Ama Dia di nga def loo xamante ne jour si dina la may ndam. maa ngi def lu ma mën weesuwul ma nekk fii di xëppoo suuf ak baaxu weesu maa ngi def lu ma mën mais dama ne la yore lu ma kenn ndam ndax du ma yàlla mooy maye lu yàlla ndam si ñun ne lii mooy am na ko def mu am bu dee maay daanu naa daanu bu dee maay daan yàlla lu mu namm si ñun na gën si ñun lépp lu gën si mun na ko yàlla def mais man damay ñaanal sam bopp ndam waaye su dee defet moo gën si man na ma ko may waaw bu dee moo gën si man defet du savaan su dee moo gën si man laa la wax na ma ko may. mais Ama Dia la 10 nan nga nar a ñëwee fa li nga xamante ne mooy arène nationale dugg si Ama Dia biir arène nationale. mosoo gis sama dugg si. déedéet. mosoo kaa gis. déedéet Madou da ngaa soxor de yow ñaata yoon laa ñëw stade bi la. mais dugg yi njëkk ya ak dugg bi day wute. lan moo leen wute ndax fi mu nekk nii Ama Dia siiw nga ñëpp xam nañ la def nga bës ci réew mi dugg si biir nan nga nar a dugg see fii ci arène nationale. yow ah li ma siiw da laa naqar. ah déet yow bu dee da laa naqare kay da ngay wax man lu ma siiw bu la naqare loolu sa problème la man li jëndiwuma la. Ama Dia nan nga nar a dugg see biir arène nationale. li may dugg see da ngay bàyyi ba jour ba mënu ma la ko wax fii man damaa xam daanaa fekkee suba waaye mën naa dee léegi nii yàlla mooy moo xam li xew suba xawuma ko mën naa génn fii dee. mais le 10 arbitre siffle sa diggante ak sa adversaire génn wàcce ay loxoom Ama Dia nan la nar a adversaire am. ma dox si kawam comme ni ma daan def man du ma arrière mbindeef góor buy taxaw sama kanam damay dem man samay combat duggal yuutim nga seetaan képp ku ma daan sama ëppal nga ma daane mais du damay arrière arbitre musul yëkkati musul def ma nii avertir ma musul am ndax man xawma lool man danga may daan wala ma daan la yàlla mooy maye nag mais su ma duggee si géew gi danga may daan wala ma daan. ëppal bi wàññeeku na wala wàññeeku. parce que daa am ñu topp moo tax may taxaw sax di xaar waaye man musuma xaar. kon combat bi da ngay taxaw xaar. loolu sa yoon nekku laal bañ dem stade. mais Ama Dia dafa mel ne yow sa combat bi xeex nga indi parce que li ñu gis fii nga def ko ci open press bi maanaam box nga indi xeex da nga nar a xeex sa waay. sa waay changé sa verre yi man li may def yow du yow yaa ma koy wax. waaw déedéet yow li ngay laaj du question. mais di nga samp jaaga xeex ak sa adversaire waaw wala déet. loolu mbirum yàlla la yàlla moo xam lu may def. foofu mbirum yàlla amu fa ndax yàlla yorul ay kurpeñam yaa yor say kurpeñ di dóore. Matu xanaa da ngaa mer. waaye kon bëggul xeex bëre la bëgg. kan pour adversaire am man kuy bëre la bëgg bëggul xeex. man damay dem stade lépp lu ma duggee si géew lu ma gis sama bën may ma ko ma war a dem damay dem lu ma gis baaxul du ma dem. mais it da nga ko koy wax parce que li open press la lii presse bi moom nga xëy moom ñun la ak moom. moom mi ngi lay seetaan lan nga mu ngi noonu di la seetaan ci direct bi loo ko yóbbante. waaj nga waaye pare naa boo ma xoolee tey ba xooloo wala da nga ko ragal. man ko amul bëñ aw ma lu may wax moom. ku amul. na poose ji ba pare. kooku du maag moom poose na gis naa ko démb poose na boo ko gisee gis naa ko démb. Matu da nga ñeme yàlla. jëli naa ko booy man daal lu may wax yàlla na ma yàlla may ndam ma loolu laay ñaan li ngay wax ni yow amul solo ñun yàlla la ñuy ñaan yàlla mooy may yàlla nañu yàlla may ndam su dee victoire bi moo gën si ñun nañu ko yàlla may bu dee gënul si ñun nañu may leneen. mais nga open press tey gis mbooloo mu takku nii lan la def ba nga dugg see gis mbooloo mi. lan la may def man maa woote nit ñi ñëw ta tama fu mu nee rung ñëpp ñëw man indi wu ma leen de tama moo leen fi indi am na ñoo xam ne tama leen fi indi. mais
tey ku gis lii ku gis lii ci mbooloo xam ni Ama Dia teg na beneen pas maanaam évolution la ñu gis fii kon xanaa nag bii di ñëw moom di nga leen waajal loo xamante ni bu ñuy dem stade dañ ko mën a xéwloo sax. yow li ma waroon am si làmb sax dootuma ko am ndax xar nga ma man li may def man la concerné. maanaam ci mbirum añ bi lay wax añ bi yoon di nga togg wala doo togg. añ amul. añ dina am nag ñi la jox añ nag. matu kan moo ma jox. gis naa ñi la wéef. Fallou Diop maa ngi koy sant. Fallou Diop wéef na la. Fallou Diop déglul booy yow da ngaa gis fu ma abaa wéefe Fallou Diop moo ma wéef xaalis yaa may dégg ne ma naa togg añ yaa may dégg muy nit ku baax ma koy ñaanal jàmm di ko wax gis naa lu mu def mais xaalis bu ma jox si ticket yi laa ko dugal ndax kenn jëndu ma bolok togg ma añ day leer moom li ma jox si ticket yi laa koy dugal pour may ko booy ndax jëndaluñ ma. mais journaliste yi nga am. Babacar noo. waxuma la journaliste yi ñun dañuy ñëw jël sa départ kon du ñaañ. yow da ngay jël. damay ñëw jël si sa départ fii ba arène nationale kon du maañ. yow añ moo la fi indi yow da ngay liggéey wala añ. mais xanaa ku lay yendul nga war nga mën jox mu xéwlu. ça va yow da ngay liggéey de man liggéeyaloo ma yow la ñuy fay man fayee ko woo si man. mais man yow laay liggéey si. non man liggéeyaloo ma de bu dee lool nga toog. yow yaa ngi rey sa bopp. waaw bu dee loolu man maa la indi añ la indi nga toog man tooguma. kon lan ngay wax supporter li ma leen waxaat rek man sama supporter li ma leen waxaat damaa taxawoon si open presse wax ko yaa may dégg moom laa leen waxaat tooguma añ tey tooguma añ suba yaa may dégg yoruma xaalis bu ma toogee kii Fallou Diop xaalis bu ma jox moom moo ma ko may si xol bi seet ne ma toogal añ si bo samay nit yoruñu xaalis mënuñu jënd mënuñu dagg sax ticket bu 1000 francs benn bolok lañ ma jëndal benn bolok bi matu yaa may dégg su dee bëgg nañ ma toog. Ama Dia yow ni nga toll dayoo bi nga toll ngay jënd benn bolok. waaw. yoruma xaalis man instant yi benn bolok bi man maa fas yéene jël sama xaalis jënd ko xaalis bi ma waree toogee añ ñaari téléphone nga loolu say matul bul soxor téléphone matul jënd ticket xaalis bi ma yor pour toogee ko dama koy dugal si ticket yi may leen ko ñu dem buñ mugee ma toogu añ bañ a maye ticket bu leen neexee ñu ngi nii laaj leen luñ bëgg ñu wax. waaw nga toog lan añ amul añ amul añ amul. waaw looy tàggatoo waay. waaw maa ngi nuyu ñëpp. looy wax promoteur ba pare Bamba Faye sama combat bi passé moo ko tëgg. waaw bii moo ko tëggaat. kon jig na la de. mate bul kar loolu baaxul Bamba Faye sama waay la moom daf maa bëgg a booleeg ay nitam sax tëggal mbër di ko booleeg ay nit pour ñu jàppale ko Bamba Faye aw ma fayam dama koy ñaanal jàmm li mu bëgg si man yàlla na ko yàlla defal combat bi dafa forcé dugal ma si man pare wu ma woon làmb ji la 4 laa doon pare waaw mu yàqu mu fexe ba dugal ma si Bamba Faye maa lay sant di la gërëm di la ñaanal jàmm képp kuy sa mbokk maa ngay ñaanal jàmm yow sama nit nga sama xarit nga kontaan naa si yow sama turandoo tey xaalis bu bari. musu ko def nag mu ngi koy doo ko def maa ngi koy sant tey di ko gërëm musu ko def. maa ngi koy sant di ko gërëm bada teel rek naa tant jël sa temps rek maa lay sant di la gërëm non añ amul pour gars yëpp xam ko man tooguma du ay mbalak de yoruma man damaa yorul su ma yoroon rek dinaa toog jaru ko maa ngi sant maire Pape Doumbouya aw ma fayam di ko woo si combat mu jàppale ma combat bi 3 jours si des ñoom dañ ma waa yëmbal man waruma woon taxaw fi nee nañ man mbëru askan laa mbëru askan boo xam yorul dara yoru sa lum toogee benn bolok mënuñu ko jëndal kii Babacar Karinton moo ma may benn bolok moom moo ma jëndal boloku ticket maa ngi koy ñaanal baas bee ñu takk baas bi ma takk fee moom moo ma ko defaral lépp may ma xaalisam Babacar kooku aw ma fayam li mu def si man yëpp gis naa ko tax daf may booleeg ay nitam Yacine Diop mooy kii nekk si TikTok bi tam may def nii di ma toppandoo koo aw ma fayam daf ma booleeg ay nitam maa ngi koy ñaanal jàmm caane bu yaraax aw ma fayam astu bu yaraax aw ma fayam ñooñu waa yaraax aw ma seen fay ñu ngi nële taxaw dañoo jóge fu sori matu loolu bul ma catu maa ngi ñaanal ñëpp jàmm di gërëm Ama Dia bu baax a baax waa groupe sama groupe bi lii fayuma fi dara open presse bi waa groupe bi sama groupe WhatsApp bi ñoo dajale seen xaalis defal ma ko waaw te yàlla tax màgget aw ma fayam mbay cuun aw ma fayam du ko wax day jékki-jékki sax envoyé ma xaalis te du ma woo mais doo si ñam nag maa ngi nuyu ñëpp képp ku nekk si groupe bi maa ngi lay ñaanal jàmm di la wax Ama Dia yéen a ko moom
man dañ ne mbëru askan laa mbëru askan boo amul lu mu toogee loolu du yoon te man mbëru dëkk laa léegi ñëpp dañ may supporter ay nit dañuy ñëw ba fii di ma seet waaw kon autorité bi yëpp waxuma kenn damay woo ñëpp ku ma mën a jàppale nga jàppale ma benn bolok kese. lay wax mbëru yëmbal yi ñëpp ñëw tey ñoom Bib Diop ñëpp. Bib Diop bu ko tudd. kooku baaxul dafa soxor kooku maa Bib Diop wax ma ñeneen ay booy waalo ñoom booy pir booy yëmbal lees jaay doole rëm ñoo ma doon may contact boloo aw ma fayam ñoo dañuy sonn si man barke alxuraan ku si mel ni jaay doole aw ma fayam day dagg xaarim garga waa yëmbal mbooloo ñoom lees ñëpp maa leen sant deef ordinateur aw ma fayam sama nit la tisat bat waaw kii gis nga kii nii waaye sa waay looy ree kii dama koy raan oma sama mag la barke alxuraan sama mag bu baaxoon si man bi may sama combat bi passé daf ma woo wax ma lu daw yaram boobu yàlla jëlagu ko tey yàlla jël ko moo tax ma defal ko nii ndaam gëy maa ngi koy ñaanal jàmm Bib Diop da ngaa soxor nag baal li ngay def bul yàq lii bi non ba sa affaire yi bee passé yaa ko yàq Petit Niang aw ma fayam mais Petit Niang waruma ko sant entraînement yi métti la ma doon moom ak kiriku rëm bu mag di ma def lu métti entraînement yi di wax waa Sénégal man damay entraîné Petit Niang day bàyyi ba ma entraîné ba sonn mu dugal li ma sonn li may def normal du ko dugal moom day bàyyi ba ma sonn Yacine Sarr borom ñaax nee na dina ma jox 50 000 maa ngi koy xaar Yacine Sarr samay 50 000 bor la man ku ma Pape Sakho kalla Pape Sakho xaalis bi na ñëw maar yoreel na ma 15000 na ko si dugal yoreel na ma 15000 ba léegi fayu ma ko waaw kii kanji dana woon dina ma jëndal bolok gisaguma ko aba dani ma woon dama lay jox añ dégg naa dafa tukki maa ngi koy woo fan yëpp jotuma ko bu ma toogul añ nag na ko ñëpp woo wax ko yaa tere booy bi toog nay leer Alima Njoon waxoon na ma dina ma jëndal dina ma booleeg ay nit boole na ma ak sax ay nit waa Tima di nuyu Tima matu nag noppil Tima moo ma booleeg Tima di sonn si man di ma jëndal yëreeg lépp aw ma fayam waaw di ñaanal waa Sénégal yëpp Ndeye Gueye aw ma fayam bu Papa Boy Djiné di ko ñaanal jàmm waaw daf may woog lépp sama waay la sama jabar jaru ma koy gërëm chaque jour ma gërëm yow li jëndi sa bopp rek sama jabar ma di gërëm sama jabar yi nekk si kër gi yëpp ñu amaara du ma ko sant kooku li ma def rek jaru sant meew bi du moom joxuma ko meew bi maa ko fi indi mais du moom nen bi ma toj loolu du sa problème loolu sa yoon nekku si am daa sama waay la waaw ñu ngi ñaanal ñëpp jaam waa Sénégal waa Ngor am moo may ngeen na ko si def ba mu saf bu dee mooy daal waaw mais bu ko si defee ta daanu moom ñëpp dinañ ñu dégg waaw naanaam su deful effet day am problème mais bu ko neexee mu jël camion dugal ko si naa daan rek amul problème waaw di ñaanal ñëpp jaam sit yi aw ma seen fay di leen ñaanal jàmm di waa Yaraax aw ma seen fay waa Kambouré waa Parcelles Fils de Lirou maa ngi lay sant jàpp nga si combat bi yow sama waay nga waa Parcelles yëpp waa Kambouré maa ngi leen woo waa Morala fi ma dëkk faama du ma ko fàtte kooku sama waay la baal rek naa ko sant demal rek yow da ngaa soxor faama sama waay la di wax sa yaay na jàpp si lamb ji lambam la waaw Faat Kiné Diop waaw mouvement yëmbal la kooku day jàppale nit ñi moom na ma jàppale Bib Diop noppil waaw maa ngi ñaanal ñëpp non kii dafa soof waaw kii dafa soxor moom heure booy open période day ñëw di jéem a yàq loolu baaxul ni da ngay am kóllëre hélas maa ngi koy woo di woo Baara Gaye waali na ma jàppale sama mag si moom la nekk daf ma war a jàppale force waaw maa ngi koy ñaanal jàmm matu xam naa ni sonn nga yàlla na la yàlla fay yow sama nit nga waa garage aw ma seen fay maa ngi leen di woo waa Kaje Baas waaw waa Kaje Baas waa Firi Life waa deuxième état waa Anes waa Faga maa ngi woo ñëpp waa exemple damaa joom bi moo tax ñëpp laay woo ku ma mën a dimbali na ma dimbali kii dama ko war a daal madu kii waruñu taxaw 1 minute barke Alxuraanu Karim waa andi cuboo sama équipe la ñooñ jaruma leen sant ñooñ samay nit lañ loolu baaxul bul jaxase
damay nit la waxaan juba maa leen sant waaw di wax ñëpp daal nañ ma jàppale maa war a daan yow xam nga ni sax maa war a daan booy bi na ma daan ko waaw loolu la yàlla dogal yàlla man kay ñun waaw man la ànd ak jamono ji mais keneen day ñëwaat balaa keneen ñëw ma def lu ma war waaw loolu laay ñaan yaa am na ñeneen booy yoo xam dañuy ñëw te dama leen yéene ñu ñëw li ma yor nii du man kese maay taxaw di ko yor ba à vie munul nekk man yéenewu ma kenn lu bon képp ku ma yéene lu bon yal na la yàlla defal jàmm man du ma xalab kenn du ma tooñ esa sax dama fay def lu ne yéen fekke ngeen niñ ma fay def mais damay muñ su ma demee ba saaga rek damaa lii ma képp ku ma mës a saaga maa ngi lay jégalu waa Sénégal di leen wax man yéenewu ma kenn lu bon maa ngi ñaanal ñëpp jàmm waaw añ amul waaw jërëjëf mat